góor boo saxee awraam da lay tëdde ku la wax ne non du ma tëdde waaye booy yow tamit non yow xam naa man je te respecte beaucoup du ma la indil gàcce nañ foo tuuti rek flirter waaye sexal ma ko tuuti ku la wax sexal bañal ku la jox awraam ni la sexal bañal boo ko sexee dina dugg ndax loo sex mu tooy fu mu jëm loo sex mu tooy fu mu jëm boo bëggul xale bu góor bi tëddee la kay ma teel ma oui bu mu dugg de bu mu dugg doobe xaram bu mu dugg lu tax nga jox ko mu sa cus bi cus c'est très fragile on joue pas avec awra bu tooy moom daanu rek borom bu daanuwul bu ñibbee dina fanaane di kat fu nekk boo gisee xale yu góor ci kër ñi kat di change maay seen awra la ñu sex ba pare te tëddeewuñ ko boo tëddee awra góor faaw nga tëddee ko comme nag on vous a averti et vous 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 continuez à faire la folle ba dini éclaté nag ngeen yàq suñu journée xale yu jigéen yi théâtre ci Sénégal gii man boog ñi ma ci miin kenn laa ci naw muy sama rakk ja Tiyaana muy nabu bu poté Marichou nabu bi nga xamante ne moom suwaadu mooy vrai trop mais man nabu ngeen koy wax nabu man dama koo naw ndax xale la boo xam dafa ragal parfois dama koy mere waaye yow da nga ragal boo ko waxee génnal sax Tiyaana man kay bugguma tam génnal mën nga génn te doo tëddam man ñooñu laa naw ces genre de filles là yoo xamante ni bu ñu yàggoon ci société théâtre yeeg yu ni mel te amuñu jëkkër dinañ leen tëddee màcc seen cus yow nag xale ba téye boppam ba nu ñëw may ko jëkkër ju baax mu tëddee ko ñu naan li sër ba andi ko ñun ñëpp ñu teg si suñu bët ñu wax kay rares sont les filles